asalaamaaleykum mbokk yi na ngeen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di leen recommandé ngeen abonné ci chaîne bi maanaam bind ci tey séddale vidéo yi maanaam partagé ko ak bëgg vidéo yi ci mu dépendre ci seen bëgg-bëgg. ok bisimilah sëñ Tuubaa tey dina bëgg na leeral condition sart yi nga xamante ni moo nekk ci YouTube ndax lu jar a xam la ndax ñu bari ñi ngi bloqué seeni chaîne te dara waralu ko lu ñàkk respecté seen sart yi nga xamante ni ñoom dara leer ba leer na ay exploiteur leen ndax nee nañ saa bu ñu lay yónnee benn avertissement dañuy taxawal sa chaîne bi nga xamante ni yow doo mën a dugal benn vidéo ci diirub semaine boo demaat ba ci kanam ñu yónneewaat la benn avertissement dañuy taxawal sa chaîne bi doo mën a dugal vidéo ñaari semaine boo demaatee ñu joxaat la troisième avertissement nag dañuy bloquer sa chaîne bi léegi dañ koy clôturer tëj te buñ ko clôturer c'est difficile yow nga waxaat nga nekk fa di def ay apologize ba ñu nanguwaat kon bokk na ci sarti YouTube yi nga xamante yow da nga kaa war a xam mooy politique de faux engagement yi nga xamante ni moo ci am maanaam yenn engagement yi nga xamante ni yaa ngi koy jëmalee ci sa compte YouTube te mul dara lu ci tegee ci yoon maanaam nee na kat YouTube moom du may kenn muy augmenter ay vues maanaam ay gis ñi nga xam ne ñooy seetaan ay vidéo wala ay bëgg maanaam like mooy aimer wala ay commentaire wala yeneen demee noonu moo xam dafa utiliser ay système yu automatique wala boog dafay diffuser vidéo mi ci ay téléspectateurs yoo xamante ni amu ci maanaam ci lu dul benn méfiance daal ci lu dul benn méfiance te loolu tamit moom lu ñuy aay la nan leen ñoom waa YouTube waaw ba noppi boole si mu ne contenu bi ak chaîne yi nga xamante ni duñu respecté règle bii ñoom kat mën nañoo jànkonteel benn mën nañoo supprimer seen YouTube bi maanaam ñi nga xamante ni ñooy def lii de boo métut maanaam boo métut sa chaîne bi mën naa dañ beneen condition bi nga xamante ni yow war nga koo xam njëkk ngay dugg ci YouTube mooy usurpation d'identité kon usurpation d'identité c'est-à-dire mooy benn contenu boo xam ne fekk dangaa jël sa vidéo YouTube nga def ci benn contenu boo xam ne si li nga si jublu mooy fexe bay moo def di ab benn politique boo xam ne si politique bu illégal ci wàllum di moom lu dara daal di moom lu dara te yow moomoo ko ngir bëgg ca dara c'est-à-dire lu mel ne ab identité d'une personne mën naa doon nit ngay nuru ak nit ngir am benn mbir moo bëgg mu bon rek wala ngay jël ab chaîne boo xam ne par exemple sama chaîne YouTube keneen nekk fee gis ne yow sama chaîne YouTube kat am na 2000 abonnés et quelque kee nekk fee am un abonné daan ne naa fexe ba bind li mu bind ci yenn YouTube am naa fexe ba vidéo mi dugal ma fexe ba mel ni mu war a mel te loolu sax ñaare mën nañu ko bañ a gis waaye te neen képp koo xam ne gis na ko rek ndax nee dafa am seen ruuba yoo xam si directement am na ci yenn règle yoo xam si boo kiiwee dañ koy dindi directement dañ koy xam directement am na ci yoo xam si tamit faaw nga signalé ko ñu door ko xam wala boog ci seen i kii rek ñu dem ba xamal ko seen bopp kon loolu mooy deuxième kii bi beneen bi mooy maanaam li nga xamante ni mooy politique des liens externes liens yi nga xamante ni maanaam boo ko bësee da lay yóbbuwaat feneen maanaam yi nga dañ ko da lay yóbbuwaat ci yeneen site web yoo xamante ni mën naa
bañ a taxaw ci suñuy règle mën naa bañ a dëppoo ak suñuy règle maanaam yenn site web daal yenn site web yoo xam ne boo ko bësee rek mu yóbbu la ci ay par exemple site web boo xam ne site web bu kii la site web bu lu ñu koy waxatee sax xeeti attaque site web piratage su mel noonu am benn waaye bu ñëw rek dugal ko ci sa commentaire yi ñu ci bëri man fi mu toll nii am na ci yoo xam ne sax ñu ma koy faral def ci su léeg-léeg waaye dama koy dindi kon boobu tamit mooy troisième bi mooy les liens externes kon loolu lu ci am solo la te lu jar a bàyyi xel la ak yeneen xeeti politique yi nga xam ne dañoo xaw a jëm ci wàllum spam wàllum ay xeeti pratique yi trompeuse yoo xamante ni dafa day ay escroquerie la maanaam dara nekku ci dëgg ah maanaam daal spam buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy ay xeeti courriel ay message yoo xam dañ ko koy envoyé ci email yoo xam ne ay maanaam pour ay affaire publicitaire pour ay intérêt publicitaire donc moo ko tax a jug ba noppi boole si loo xamante ni daal kenn xememu ko kenn bëgg ko xamante ni lu courriel la day yàq bëriwul njëriñ daal daanaka loolu mooy ay spam yooyu mooy spam kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la ci ba bu ko kenn def beneen bi tamit mooy bu fekkee par exemple da nga bëgg a combiner da nga bëgg a boole ay vidéo ci ay playlist boo ko xoolee ci sa YouTube di nga ko gis nga boole ko def ko ci benn vidéo te vidéo boobu maanaam vidéo boobu nga bëgg kii maanaam waa YouTube am na loo xam si am na ci benn règle yoo xam si andu ci playlist boobu nga def moom tamit mënees na koo jàppee ne dafa ñàkk a sàmm suñuy règle te loolu bu fekkee am na ci rek mën naa waral aussi jëmmi sa chaîne bi ñu tëj ko ndax ñoom seen kii yi dafa métti trop bi tamit mooy compte yi nga xam si inactif la compte yi nga xam si maam kenn activé wu leen par exemple en général utilisateurs yi ñi jëfandikoo YouTube dañoo war a nekk ay membres yu actif ci biir communauté YouTube bi nga xamante ni tey jii duñ créer seen compte YouTube mu taxaw noonu rek nga xam maanaam defuñ ci dara bu fekkee gis nañ ne daal ab compte maanaam gis nañ ne amul inactif wul te loolu àgg ci trop compte boobu mayees na koo récupérer YouTube mën na koo récupérer te lu dul mu ci laaj benn avis nag sans préavis kon maanaam sa ñàkk def activité boobu mënees na koo jàppee ne yow kat da nga connecté wul ci site bi lu tolloog ci moins 6 mois wala boog mosoo def benn vidéo en ligne mosoo participer ci ay seetaan wala ay commentaire ci ay vidéo wala ay chaîne waaye tamit maanaam dafay mel ne daal yaa ngi encouragé violation yi nga xam si mooy condition YouTube yi nga xam si moom la teg bokk na ci sart yi mooy di encouragé ay violation des conditions d'utilisation maanaam tey jii condition d'utilisation yi nga xam moom la YouTube teg nga di encouragé violation bi waaw ngir maanaam ñeneen ñi daal ba bañ ko utiliser sa contenu boobu noonu sa vidéo YouTube boobu mënees na ko dindi te buñ ko dindi tamit bu métti sa compte bi mënees na ko ñu wax rek supprimer kon loolu lu jar a bàyyi xel la aussi kon lu jar a bàyyi xel la léegi beneen bi mooy politique de contenu violent c'est-à-dire mooy
jëmmi contenu yi nga xamante ni dañoo boo leen gisee ci YouTube bi par exemple seen miniature bi nii rek photo bi nga njëkk a jàkkaarloo mooy boo duggee ci biir vidéo bi gis ci ay xeeti ay photo ay vidéo yu doy waar yu bon yoo xamante ni c'est-à-dire bu ko ay téléspectateurs yi di seetaan rek dañuy léeg-léeg sax mën nañoo maanaam bu fekkoon am nañu goût ci seetaan say vidéo bi wala boog seetaan maanaam am nañu goût ci seetaan vidéo bi dootuñ ko amati wala boog dina yàq dina tax ñu am trouble yu mel noonu daal nga xamante ni tey jii wala boog sa contenu bi nga dugal doon contenu bu sanglant nga xamante ni c'est-à-dire lépp daanaka dafa xaw a mbir laal ci ay mbiri deret ak ci mu xamut ak yooyu noonu tamit maanaam bu fekkee am na ci rek wala boog mu mën leen a choqué maanaam waa YouTube duñ ko autorisé duñ autorisé jëmmi kii bi donc ba tey tamit maanaam yenn contenu yi nga xamante ne dañuy encouragé ñeneen ñi ñuy commettre acte violent yu mel nii tamit seen kii mënees na ko seen YouTube mënees na ko supprimer ba tey it maanaam bu fekkee da ngeen a jàpp ne kenn ku ne am na koo xam ne si nii tey jii mi ngi ci danger da ngeen ko war a contacter da ngeen a war a contacter moom organisme local am bi nga xamante ni moo chargé ci application bi saytu wàllum loi yi ngir signaler ko immédiatement balaa muy trop tard kon loolu tamit lu ci jara bàyyi xel la kon bi tamit beneen la boo xamante ni waras na koo bàyyi xel moom jëmmi contenu violent ba tey am na lu ñuy wax tamit par exemple contenu yi nga xamante ni dañuy mettre en danger bien-être émotionnel bi nga xamante ni c'est-à-dire benn mineur maanaam ko ndaw ni ñu firee ko ndaw nag mooy koo xamante ni amagul 18 ans dugal yenn vidéo yoo xamante ni c'est-à-dire mën na susciter ay sentiments am wala boog de façon physicale c'est-à-dire ou bien de façon physique ou bien physiquement kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la comme par exemple maanaam jëmmi nataal yi nga xamante ni c'est-à-dire boo ko dugalee day émotionné yenn sentiment c'est-à-dire sentiment benn mineur te ni mu définir mineur mooy benn personne boo xamante ni c'est-à-dire n'a pas encore atteint maanaam l'âge de 18 ans kon loolu saa boo ko gisee xamal ne loolu mën naa tax ñu tëj sa chaîne bi kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la te booy def vidéo nga kii ko par exemple lu mel ne ay sexualisation des mineurs nga xamante ni ay contenu la yoo xamante ni dañoo xaw a jëm ci lu mbirum yu bon yi daal nga xamante ni maanaam mën naa jël ay mineurs yu ndaw ci biir mettre leen en scène di leen exploiter sexuellement nga xamante ni ci biir kii bi day ci def benn vidéo boo xam si daal ay ndaw ñoo ci nekk di def yooyu naka suul noona yaasu billah loolu tamit lu ñuy aay la daal loo xamante ni maanaam boo ko defee ci sart yi boo ko defee ba muy sa chaîne bi mënees na koo tëj loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ba tey bokk na ci sart yi mu ne maanaam miniature yi xeeti miniature yi mi bëgg a wax te làmboo ko dañu ko fay aaye maanaam vignette yi nga xamante ni ñaare dañuy am ay image yu bon wala boog ay yeneen yu demee na ñoom wala boog ay yeneen image yoo xam si yu violente yoo xamante ni mën naa choqué kii seetaan gis nga yu mel noonu daal nga xamante ni ak yeneen yoo xam te dafa xaw a sanglant ak vignette yoo xam te dafay xaw a laale ci benn làkk vulgaire làkk ñàng làkk maanaam di saaga yenn saaga yi daal vignette yoo xam te da koy làmboole
nga xamante ni maanaam fi mu toll nii ak beneen boo xamante ni daal maanaam ngay def benn miniature boo xam si li ngay wane ci kaw ci miniature bi nekkul ci biir vidéo bi waaw par exemple nga doon def benn vidéo ci lu jëm ci wàllum xam-xam diine nga dugal fa benn photo Mickey lu mel noonu xeet yooyu daal loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dañ ko fiy aaye bokk na ci liñ ci aaye tamit mooy xeeti politique yi nga xam ne dafay xaw a jëm ci wàllum jëf yu bon yi maanaam yi nga xamante ni moom mooy maanaam mbirum sëy yu bon yi uliyaasu billahi ñi nga xam ne dañ koy tere ci biir YouTube maanaam xeeti contenu yi mel noonu waa YouTube dañ ko fiy tere dañ koy aaye ci seen kii bi te loolu nee na saa bu nit ki defee rek mën naa waral ñu dindi seenam bi mën naa waral wala boog yenn xeeti vidéo yi nga xamante ni dafa xaw a laal ci wàllum fétiche tamit mën naa waral maanaam ñu dindi seen bi kon loolu lu jara bàyyi xel la bokk na ci charte yi ba léegi charte boo xamante ni moom la ñuy wax politique sur la suicide yaas billah maanaam li jëm ci wàllum ay xeeti suicide bu ñu ko waxee mooy xaru kon te loolu dafay laal sensibilisation bi ak compréhension de la santé mentale sensibilisation ak compréhension de la santé mentale bi dafa nekk yoo xamante ni yu am solo la ci doomu aadama te loolu nee na waa YouTube ne dañuy dimbali ñi nga xamante ni ñooy def vidéo yi ñuy partager seeni histoire maanaam lu mel ne ñu mën a publier ay contenu yoo xam si dañ ci wax ci seen expérience ak seen dépression bi ñu am lu jëm ci loolu daal waaye nag du ñu maye ci YouTube ñu fay dugal ay contenu yoo xamante ni dañuy encourager lu mel lu jëm ci wàllum suicide naan boo defee lii da nga war a def nangam maanaam loxo yu jëm ci wàllum xaru daal yoo xam ne dafay jege yu mel noonu ak yu ni demee dañ ko fiy tere fi mu toll ba tey bokk na ci yi nga xam ne dañ ko fiy tere mooy langage vulgaire yi mooy baat yu ñàng yi nga xamante dañ ko fiy wax lu mel ne ngay wax ngay utiliser benn làkk boo xamante ni dafa vulgaire lool ba noppi wala boog nga ci waxaale yeneen ay wax yu bon liyaasu billahi taala yu mel noonu nga xamante ni daal wàllum langage vulgaire daal dañ ko fiy aaye ci biir YouTube kon képp koo xamante ni yu mel noonu dañ ko dalay faral di dal nga di ko moytu di ko defaale ci YouTube ndax yooyu dañ ko fi faral di moytu bu baax a baax kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mënees na ko cee leeral ci langage vulgaire ba tey am na lu ñuy wax politique contre le harcèlement wàllum maanaam di harceler nit ki di ko mel noonu daal yooyu tamit waa YouTube dañ ko fi tere bu baax a baax maanaam contenu yi nga xamante ni dañuy cibler benn individu dañuy gis dañ koy cibler di ànd ak ay saaga yu xamante dañ ko prolongé di wax ci moom ay comportement yoo xam ne day war daal di ko xeeti saaga ak wàllum harcelé jëm ci yooyu daal ci ay français yu mel noonu directement dañ lay détecté daal waaw beneen bi mooy politique bi nga xamante ni wàllum contenu nuisible wala contenu yoo xam ne dañoo dangereux loolu yooyu tamit dañ ko fi tere waaye loolu xeeti vidéo yi nga xam ne dañ koy def mu doon ay vidéo yu dangereux lool yooyu tamit dañ ko fi tere mu ne YouTube daal du maye
contenu yi nga xamante dañuy encourager activité yu dangereuses yi wala yi nga xamante ni kenn jarul yoon ba noppi mën naa waral ay blessures yu grave grave ba sax leneen mën na caa mujj. kon yooyu tamit waa YouTube nee nañ dañ ko fi tere bu baax a baax a baax. bari tamit politique boo xamante ne dañ ko jëmale ci wàllum discours de haine maanaam nga def benn discours boo xamante ni maanaam wàllum haine donc maanaam nga ko kii daal nga ci jublu te mi ngi koy leeral naan discours yi nga xamante ni ay discours de haine la mayee su ko ñu koy dugal ci YouTube te loolu de bu amee mën nañoo supprimer contenu bi nga xamante ni dafay jëm ci wàllum violence wala wàllum haine jëm ci ay nit wala ay groupe yi doomu aadama benn nga leen di haine maanaam ci wàllum discours de haine boobu lu jëm ci wàllum âge maanaam wàllum xeet ak wàllum religion ak wàllum yu mel noonu daal waaw yooyu yëpp fi mu toll nii ak yeneen yoo xam si yaasu billahi ci jamono ji yàlla nañu ci yàlla musal daal dugalaale nañ ko ci naan képp koo xamante ni wax nga leen lu ban rek ñi may wax xam na leen ko leen wax lu bon fi mu am na ci koo xam si tey am na koo xam si ba mu dugalee ci biir YouTube am daan ne yaasu billahi contre ñu bon noonu ñu bon ñooñu daal maanaam ba mu ko dugalee rek dañoo bloqué seenam te seenam bi amoon na yaakaar naa ay 900 abonné yaakaar naa ay waaye gis nga ko noonu te ñoom gannaaw léegi dañ leen défendre nangam waaye dañ war yàlla ñu yàlla musal léegi loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax a baax a baax ñu bàyyi ko ci xel ndax yooyu noonu waa YouTube dañ koy kii waaye nag contenu yi nga xamante ni tamit ñi ko defar mooy ay organisation criminelle waaye ay organisation terroriste yooyu violente yooyu mel noonu tamit dañ ko fiy aaye waaw dañ ko fiy aaye di jëm ci wàllum terrorisme wàllum violence wàllum maanaam di justifier ay acte de violence yoo xamante ni ay organisation criminelle ñoo ko def wala ay terroriste yu mel noonu yooyu yëpp dañ ko fiy tere ci biir YouTube bari tamit arme à feu yi nga xam si xam-xamees na ko dañ ko fiy tere waale dañ ko fiy tere ndax nee na maanaam bu fekkee dañu gis benn vidéo boo xam si li ko tax a jóg mooy di ci publicité wàllum njaayum ay arme à feu maanaam di wax naan leen nan lañuy defaree arme sàngam yu mel noonu xeet yooyu naan leen nan lañuy installé accessoires yeeg yooyu yëpp waa YouTube dañ koy bañ te loolu mën naa waral ñu supprimer sa chaîne bi mën naa waral ñu supprimer sa chaîne bi kon wala boog sax même bu ci nit koo xam ne dafa nekk ci biir vidéo bi di wane boppam ne maanaam nit la daal nit la koo xam ne dafay manipuler wala mu yor benn arme afo di kii mel di def yu ni mel yooyu noonu fi mu toll nii waa YouTube dañ ko fiy tere bu baax a baax a baax a baax kon yooyu jara moytu la yu jara bàyyi xel la bari tamit politique maanaam bi nga xam ne dafa dañ ko jëmale ci wàllum njaayum lu jëm ci wàllum service illégaux yi nga xamante ni service illégaux bu ñu ko waxee mooy ay service xeeti xam naa lu jëm ci wàllum business la yu mel noonu nga xamante ni amul benn lu ci illégal yooyu tamit dañ koy tere ci YouTube maanaam YouTube daal dafay tere contenu yi nga xamante ni dara taxul leen jóg lu di publicité maanaam lu jëm ci wàllum ay service yi nga xamante ni kenn réglementé wu leen kon service yi nga xamante ni maanaam de façon illégale lay doxee yooyu waa YouTube duñ ko nangu ñu ci defar benn vidéo di ko dugal ci YouTube kon mbokk yi di mu nekkoon sarti YouTube yi nga xamante ni warees na ko xam bu baax a baax a baax te di ko moytu bu baax ndax ay defar vidéo bi mel yu ni mel daa metti te fi mu toll nii boo fekkee maanaam am na ñoo xam ñu bari dañoo tayel ci wàllu liir ku mel na man nga xamante ni tey jii yal nañu yàlla sàmm dimbali ñu ba di mën a liir
lu bari waaye boo ko xamul rek mën na laa indil jafe-jafe kon loolu moom loolu la leen indi loon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh